yàlla aasbillahi min aseytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk jullit yi mbokk taalibi yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bu ñu leen nuyoo te ziar leen jiital ci biir nuyoo boobu ak siyaar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér waaye di siyaara mboolem umma islamique leen ñaanal sama borom yàlla defal leen tawfeex jaan ak taysiir mbokk yi fii ma taxaw di addu ngeen di teewlu maa ngi ci Touba Kër Machar ci pàkk bi nga xam ne jàmbaar ja Serigne Mouhamadou Mamoun Mbacké ibnu Serigne Ibrahima Ndar fii la daan ñëw di fi def bis bu am solo te mooy bisu sant Serigne Touba Khadim Rasoul waaye di ci delloo njukkal nag Cheikh Sidil Mokhtar Serigne Gaawaan mi nga xam ne moo ko boole ak Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul mbokk yi mu def ko nag diir bu yàgg lool ci biir loolu nag mu tànn dëkkaale jëkk suñu borom subhanahu wa taala waaye bàyyi fi doomam ju baax ñuy wax Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Mamoun mu Serigne Ibrahima Ndar moom it mu feddliwaat la way juróom ba daan def fas yéene àggale liggéey bi àggale naali way juróom ñu koy ñaanal bu baax mu àggale ko te naali boppam te yàgg fi lool kon mbokk yi loolu moo sabab tey jii ñu teew fii xam naa ci kanam dañ leen wan Serigne Sidi ak ni ko taalibe yi di siyaare nekk noonu itam bokkam yi ngi bokkal Daaru Salaam bu ñu agsee dañ ko ànd ak yéen incha allah waaye lépp lu ñu waxtu yu may ci biir dëkkandoo yi nga xam ne daanañ ànd ak Serigne Mamoun bis bi dañ ci ànd ak yéen mbokk yi kon dik daje nu ànd ak yéen xool bis bi ak ni ko Serigne Sidi taxawee ànd ko bokki taalibe yi jërë ngeen jëf. Baye Cheikh Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mahfouz moom soxna May moom sëñ Touba Baye Cheikh it moom soxna Ami Mbacké moom sëñ Mourtala moom sëñ Touba fekk fii mbokkam mu tedd mii nga xam ne seen ñaari waajur danoo àndoon ànd bu sore ànd bu yàgg sunu jëmm ji toog Cheikh Mouhamadou Mahfouz su waajuram moo ñu booleeg Cheikh Mouhamadou Mamoun sëñ Mamoun jàpp ñoo xam ne nii noonu na mu waxoon sëñ Modou Mahfouz rek noonu la defee sëñ Modou Mahfouz damaa waxoon ne boo ko jàppee jàpp nga Serigne Touba loo ko defal mel na ne defal nga ma ko waaye loo ko defal mel na ne defal nga ko sëñ Touba it kon na nga ko jàpp tànd ak moom liggéey kon Mbacké sa waajuru tedd la moom boole noonu waajuru Serigne Sidi mii na ma na nga ko jàpp ngir sama jëmm waaye ni nga ko jàpp ngir jëmm sëñ Touba ndax loo ko defal mel na ne mën nga ko defal loo ko defal sëñ Touba nga ko defal ma ànd ak sëñ Mamoun ànd boo xam ne ni ñëpp xam nañ ko
képp koo xam ne sëñ Mamoun rek xam ne sama diggante ak moom ndax fépp fu mu daan dem ñun lay àndal mu wax la it ñun la ko daan waxloo téye ma téye boo xam ne nii ràññewul am na ñoo xam ne sax foog na ne sëriñ Mamoun si laa jokk te it mooy sama sëriñ ndax sëñ bee ma booleeg moom teg ma foo xam ne nii tegu fa kenn wala bariwul ñu mu fa teg it ndax lépp lu mu daan waxloo man lu ko daan waxloo kon Mbàkke nga fekk fi sëriñ Sidi mi muy doxin wa nga xam ne ni waajuru moom la doon doxee ndax la ko sëñ Muntaxa waxoon rek ne ko sa waajuru jàngal na la ba mu mokkal tari rek a si des moom dong la jëflanteeg dong yëpp Mbàkke noonu tamit ñu ni waajur woo jàppe woon mën nañ wax ne nu ko raw la nu jàppe ndax ñu nag magi taalibe yi ñu àndal du def dara te waxuñu ko du jëf dara te jëful te waxuñu ko lu muy def dina ko ànd ak ñun dañu sëñ Mamoun jàppe woon rek nu ko raw la ñu jàppe dina teral ànd ak ñun si lépp si ak taalibe bi ak diggante sëriñ ak ak dongo teg ñu cër bu mat sëkk yi tamit Mbàkke kon boo ñëwee teewal Cheikh Mouhamadul Mahfous dinañ la ko leeral bu baax Mbàkke ndax sëñ Mahfous wax na ne ba muy ànd ak sëriñ Modou Mamoun si saayir kenn sampagul kër sëñ Modou Mamoun bu wakaasaan kër soxna May lay ñëw muy ànd bu yàgg boo xam ne nii àndu mbokk la àndu cërub sëriñ Touba la kon seen toogaay bi Mbàkke dafa yàlla dafa rafet lool yàlla na tase ngërëmal sëñ Touba te lépp lu ngeen si sàkku ni ko waajur yu bëggee woon ngeen modlee ko ni ngeen ko bëggee kon xam naa balaa ñuy yëkkati kàddu gi rek balaa nga yëkkati sa kàddu dañu jox suñu wëllëre ndax lu ñu yéene si bis bi yëpp ngir wax ko ak suñu diggante yéen ak diggante sëriñ Mamoun ak Cheikh Mouhamadou Mahfous si diggante sëñ Mourtala sa waajur ak diggante ak sëriñ Touba ma jox Oustaz Bada mu barkeelu si ngay soog a yëkkati si ay kàddu mu nu xéewale ñu fekkee jataay bu tedd bii mu defal mucc ak xéewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee ñaan yàlla mu defal mucc ak xéewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu mbokk yi fi fekk yëpp. sëriñ bi nee na moo ngi nuyu mbokk yi fi fekk yëpp. di leen ziar bu baax. di leen ziar bu baax. di leen ndokkeel bu baax. di leen ndokkeel bu baax. bis bu tedd bii. si bis bu tedd bii. di jiital si siyaar bi. sama turandoo nee na turandoom Cheikh Sidil Mokhtar mii toog. di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko bu baax. di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko bu baax. jotaay bii mu toogee. si jotaay bii mu toogee. yal na ko yàlla woyofal. yal na ko yàlla woyofal. te àggale yéene waajuram yëpp si moom. tànki ndigal nag la fi ñëwee. Cheikh Mouhamadul Mahfous. nga xam ne sunu waajur. nga xam ne sunu waajur. sëñ Mamoun. sëriñ Mamoun. ñoo bokk waajur. ba noppi nekkoon ay xarit. jaxasoo lool. jaxasoo lool. jaxasoo gu yàgg. jaxasoo gu yàgg. tarafet it. kon moo ma yebal fii. kon Cheikh Mouhamadul Mahfous moo ko yebal fii. ma ñëw. ngir mu ñëw. ànd ak sama mbokk mi bis bi. ànd ak mbokkam mii bis bi. ndax sëriñ bi moo bëggoon a ñëwal boppam. bala ñoo li kàddu yi rek. balaa ñoo jot li kàddu yi rek. dañuy ñaan ñun ñëpp jàng Fatiha. dañuy ñaan ñun ñëpp ñu bokk jàng Fatiha. fukki lixlaas ak benn. ak fukki lixlaas ak benn. tëjee ko salaatu ala nabi. yéene ko sunu waajuru tedd wa Cheikh Mouhamadou Mamoun. bisimilah. amiin amiin. amiin amiin. amiin yaa rabbi. Cheikh Mouhamadul Mamoun. Cheikh Mouhamadul Mamoun. damaa màgg rek. damaa màgg rek. xàmmee ko ci kër gi. mu jaxasoo ak Cheikh Mouhamadul Mahfous.
waaye li ma si mën a seere mooy lim waroon a def ci diine ji yëpp waaye li mu waroon a def si diine ji yëpp ak ci lislaam bi ak si lislaam bi def na ko ndax ku ne xam ne ne maam Cheikh Anta mooy maam ndax ku nekk xam na ne maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan mooy maamam te loolu doy na maqaama te loolu yi rek doy na maqaama waaye doyloowu ko woon waaye doyloowu ko woon bu fekkee ci xam-xam la bu fekkee ne si xam-xam la royukaay la si yoon wi bu fekkee ci ak njub la du fekkee ne si ak njub la royukaay la si yoon wi bu fekkoon ci liggéey la du fekkee ne si liggéey la royukaay la si yoon wi waaye bu fekkee ci ak taalib la waaye du fekkee ne si ak taalib yi tamit royukaay la si yoon wi parce que dañuy ñaan kon dañuy ñaan sunu borom nangu lam daan def lépp ndax teg nañu ci yoon ndax teg nañu si aw yoon yoon wa mu nekkoon rek yoon wa mu nekkoon rek mooy yoon wi mooy yoon wi ndax buñ tollee ci xamlu ndax bu mu tollee si xamlu lu mu waroon a xam lépp xam lu mu waroon a xam lépp xam na ko te jaamu yàlla itam te jaamu yàlla yi tamit kenn du ko ci jam kenn jamu ko ci woon kenn jamu ko si woon nekk ci liggéey nekk si ab liggéey du dunde aw ñaqam si la ko ñépp xamee sàmm ak taalibeem te sàmm ak taalibeem yéemale wutoon ak Sëñ Muntaxa dara yéemale woon ak Cheikh Mouhamadou Mountakha dara cër bi mu amoon cër bu mu amoon da koo jaayoon da koo jaayoon jënde ko ak taalibe rek loolu ku ma saan gis ay jëfam te loolu ku ma saan gis ay jëfam wala ngay déglu wax wala ngay déglu ay waxam xam nga ko ci moom xam nga ko Cheikh Modou Mamoun kon moom daal ci gàttal kon moom daal si gàttal royukaay la woon royukaay la woon yal na ko yàlla fayal diine ji yàlla na ko yàlla fayal diine ji yal na ko yàlla fayal yoon yàlla na ko yàlla fayal yoon wi njabootam gu mu fi bàyyi tamit yàlla na ko sunu borom teg loxo ba yéenam yëpp ba yéenam yëpp ñu àggale ko ñu eggale ko ndax fan wu gudd ndax fan wu gudd nekkul ci ay at nekkul si ay at waaye ci dugg barkeel la nekk waaye si dund gu barkeel la nekk moom mën na noo wax ne moom mën na noo wax ne ay fanam guddutoon lool ay fanam guddutoon lool waaye nag dund gu barkeel la waaye dund gu barkeel la dund te loolu li mu def ci yoon wi te loolu lu mu def si yoon wi loolu firnde loolu firnde la si kon loolu yi nag ab joxañ la ab joxoñ la ñun taalibe si ñun taalibe yi gën a fonk jaamu yàlla ñu gën a fonk jaamu yàlla gën a sax ci ak njub gën a sax si ak njub gën a sàmm suñu taalibe gën a sàmm sunu taalibe te xam ne suñu Tuubaa te xam ne Serigne Touba lépp lu mu bëgg lépp lu mu bëgg moo xam lu aju ci àdduna la loo xam ne lu aju si àddina la wala àllaaxira si moom la gën a gaawee أن خزائن ربي فتحت لي وزحزحت لغير الأذى دنيا أخرى وبرزخ nee na suñu borom moom moo ubbil ay magasinam nee na sunu borom moo ma ubbil ay magasinam te lor sori na ma te lor it sori na ma njariñul kese laa man Seexul Xaddiim kon li si des si ñun dong la dese te mooy aju ju nu aju si moom ñu dëggal ko ñu dëggal ko wéral ko ndax gor moom bu xasee wax ndax gor moom bu xasee wax moomatul boppam moomatul boppam te ñun ñëpp te ñun ñëpp danoo jébbalu si moom jox ko suñu bopp ne ko loo ñu digal ñu def ko loolu tere ñu bàyyi loo ñu tere ñu ba ko kon nan fexe ba kon nan fexe ba sax ci sax si ndigalam ndigalam rek te ndigalam nag te ndigalam nag mooy ndigal lislaam mooy ndigalul lislaam rek ay tereem ay tereem mooy tere lislaam mooy tere lislaam rek yàlla ci yàlla saxal kon yàlla nañ si yàlla saxal di sant
ñoo ngi sant ñëpp. di gërëm ñëpp. di gërëm ñëpp. di ñaanal Serigne Sidi mii. sunu borom woyofal yan bu baax. te sàmm ko bu baax. àggale yéenay waajur yëpp. te àggale yéenay waajur yëpp. ba mu defaat yéenay boppam. si barke Serigne Touba. ñoo ngi ndokkal ñëpp nag. di ziar ñëpp. di ñaan suñu borom faj suñu aaju ñun ñëpp. te jataay bii. bañ a nekk suñu mujjug jataay. yàlla nañ ko yàggal màggale ay at yu bari. suñu borom nangu lépp. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi nee na mu ngi yëkkati ay kàddu yu cant rek moom sëriñ Sidi. ak i ngërëm. jëmale ko si sunu waajur. di Cheikh Mouhamadul Mahfous. digganteem ak Cheikh Modou Mamoun. wax dëgg yàlla ku ko jàpp la. ku ko fonk lay tamit. te loolu yëg nañ ko sunu jëmm ji. nemmeeku gum ñuy nemmeeku. ak safoo gum ñuy safoo. kon ñoo ngi koy ñaanal sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér si barke Serigne Touba te rafetlu teewaay baax a baax Baye Cheikh nee na lii lu kawe si ñoom la de lu rëy si ñun la ndax bu xelam demee si ñun ba mu leen fi yebal nee na day wane jàpp gu ñu jàpp wax dëgg yàlla. bu nu yónnee woon ay ñaan rek mu doy ñu sëkk teewul mu doon sunu waajur teewul mu doon kóllëri sëñ Maodo Mamoun kon loolu daal sëriñ bi na nga ko jot li sant gi ak ngërëm li baax a baax jërëjëf mbokk yi comme ni ma leen ko waxee léegi rek xam ngeen ne ku dugg ci ab dëkk doon fa gan laaj nañu dalal la Serigne Mbaye mii nag moo jiite loolu ñii dalal gan ñi yor wàllu organisation bi mooy seen jëwriñ sëñ Mbaye bi gan ñi ñëwee ci bisu sant Serigne Touba bi nga xam ne Serigne Sidi moo koy taxawee tey ñu ñaanal Serigne Mamoun mi ko daan taxawee sama borom dolli ay leeram taas ci barkeem yan kàddu ngay dénk bokki taalibe yi ak bi nga gisee gan ñi nan la gan ñi ñëwee. waaw jërëjëf. ginnaaw bi ñu sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàgg fi te wér ñaanal njabootu Serigne Touba gépp njabootu Cheikh Rafal gi ak Cheikh Serigne Touba mbokki julli ak mbokki taalibe yi ni ñu ko daan defee rek ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacké yàlla su ma yokk ay leeram tax ñu si barkeem noonu lañ ko defee ci kilifteefu Serigne Sidi Mbacké Ikhlaas ànd ko mbooleem daayira yi nekk Kër Massar ndax màggal gi sëñ Mamoun ba mu koy samp tuddee ko màggalu sëñ Mamoun da ko tuddee màggalu Kër Massar nañu nag dama leen di won aw yoon ba pare dem Touba noppalu ji lam ñu waxoon tey jii moo am won nañu aw yoon ba tey jii ku ñëw si bis bii da nga xam ne ko sëñ bi daan defee ci fekkeem noonu lañ ko defee ci wuuteem niñ daan dalalee gan yi ci mbokki dëkk yi xarit yi am di jàmm yi dañ ko daan defee si teewug sëñ Mamoun noonu lañ ko defee tamit si teewug sëñ Sidi mi nga xam ne mooy xalifaam te noonu lañ ko fas yéene di defee ay ati at mbokki dëkk yi ñëpp génn seeni kër nan ko defee Touba rek noonu lañ ko defee fii si Kër Massar ay numaadi ndax màggalu Serigne Touba lañ wax kon taxawaay bu waaye bu ñu séentu Touba rek moo am fii si Kër Massar yi si bis bi tey jii. jërë ngeen jëf mbokk yi comme ni ma leen ko waxee ba léegi rek ñu ngi ci bisub sant Serigne Touba bi Serigne Mamoun taxawee woon fii ginnaaw bi fi bàyyi ko nag Serigne Sidi Mbacké mii doomam taxawee ko waaye gis ngeen ni njàngum alxuraan Serigne Alhaaji Diagne di koo xam ne daana ànd Serigne Mamoun bés bi mu gën a xam aw turam ci Baye Diagne sëñ Alaaji kon bu ñu la bàyyee kàddu gi nga dikk ñun ci Serigne Mamoun ni mu daan taxawee bés bi ginnaaw loolu itam tey jii bi nga xam ne Serigne Sidi ñëwaat na lan nga yëg. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm te di leen jox seen wàccuwaay di leen xamal ne sëñ Modou Mamoun li mu daan taxawee bis bi bu bés bi xaan jublu dootu am jàmm bàyyi fall lay doon tànk sax daal sax daanu ko sol ngir bëgg bis bi jag ba yàlla yóbbu ko mu dem àjjana doom bi seen Sidi Mbacké Ikhlaas wuutu ko taxawaay tànk bu dëgër bu gën a ba mu ko taxawee yoon ndax làkku sëñ samp sëñ Touba dama du ràpp day gën di yokku rek
dale ko sëñ Modou Moussa ba léegi ku ñëw nga ne kooku la loolu la Sidi wéel ñun ñii man mii ngay wax ni maa daan jiite njàngu alxuraan mi di ba ñu ko commencé ba léegi maag Baye Nger ak imaamu sëñ Touba bii muy Sayer Guèye bi mu laa xooy itam néew àjjana Sidi dafa mbir ma tegaat ci suñu loxo mu ñuy taxawee njàng mi li tey ci tey jii kere bi ñu commencé njàng mi Sidi nee nañu bëgg naa jëy suma alxuraan muy 313 yi moom lañ leen def ba mu des 39 moom lañ bëgg a mottali tey ndax lépp lu sëñ Touba daan alxuraan moo cee njil la moo tax moo ko borom xasaay ne la xasaay di lool waaye sëñ Touba lépp lu mu daan jël alxuraan la koy laltaayee bon maa ngi ñaan ci kattan ñëpp na ñëw ci alxuraan bi ba lim bi mat ñu commencé jàng mi ba fajar durus bi du fi jógee sëñ Maamu na dëkk ku xam ne bëggam ci sëñ Touba weesoon na képp ku tolloog sëñ Touba ku bëgg sëñ Touba sëñ Maamu moom la bëggoon a bëgg sëñ Touba dëgg la sëñ Touba rek la doon nooyee ba bu mu dikkee Kër Masaar gii li mu ko def tey macha allah ba muy ñëw li mu fekkoon ñu néewloon waaye yokk na ko bu baax ndax moom kat day ko xam ne xamuloon murit xamul tijaan mais sampu sëñ Touba nag day jeeb bi rek moo Sidi mii bu mu ñëwee tey gis ngeen tànt bii mosu fi am te day gën di yokk dama ne sëñ Touba du samp muy sempeeku wala muy lax du am mukk day yokkul loolu mooy li nga xam ne moom la ne muy ko xam ne ku am yërmande ku am yëg ci doomu aadama képp ku yëg ànd ak sëñ Mamoud da nga ne sëñ Mamoud man rek la bëgg mboolem ñi fi amul kenn ku xoon sukk ci moom jébbalu mais nga xam ne bon sëñ moom kenn la soo kontoon ñi nga xam ne ñoo toog teen na jébbalu tuuti nga ñu fekk mais kenn ku ne amoon nag yow ak njëriñ ak yëg goo xam ne ni nangu ne sëñ Mamoud rek man rek la bëgg te it njëriñam noonu la mel ak baatin ba nag moom ku sukk ci moom ren ba déwén da nga xam ne sëñ Mamoud nga seexat yokkoo ak lépp lu mu doon loolu daal moom lañ ànd sëñ Mamoud di ñaanal Sidi mii yàlla guddal aw fanam ndax jom ja sëñ Mamoud amoon am na ko fit wa am na ko jom ja jàng wa bëgg doomu aadama Sidi mel na ko ñaanal ko daal yàlla yàggal ko fi guddal aw fanam ba naal bi sëñ Modou Mamoud naaloon mu mottali ko ndax naal bi sëñ Modou Mamoud dafa amoon maamoon te borom gaawan am sëñ Ibra Ndar ak naalam Sidi am naalu Seex Anta borom gaawan am naalu sëñ Modou Mamoud am naalu sëñ Ibra Ndar ak naalam bu ko yàlla def naale yëpp yal na ko yàlla àggal sol mu mottali lépp loolu lañ ko ñaanal bon sallallahu alayhi wa sallam yéen nag ñu ngi leen gërëm di leen sant yal na leen fi yàlla yàggal ñu fekke fi ay màggali yu bëree bëri yëpp àndoo ngërëm sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi maa ngi leen di nuyu bu baax kenn ku nekk ñu turam ak santam di am mbégte bu baax a baax ci jataay bi nga xam ne teewe nañ ko te sun borom dogal yàgg nañ koo teewe lu jege ñaar fukki at. Sëriñ Mamadou Mamoun mi ngay laaj nag man na maa seere ne ab julit la man na maa seere ne ab murit la murit saadix la bala ngaa doon murit da ngay doon julit ba noppi moom julit la julit gu wér a wér nekk murit saadix boo xam ne Sëriñ Tuubaa rek mooy ak bëggam ci lay xëy ci lay gont lim am lépp ci Sëriñ Tuubaa la ko delloo muy koo xam ne ku ràññiku la ci sëti maam Cheikh Anta borom gaawaan yi la fa maam Cheikh Anta tegoon bëtam rek fa la ko teg bi mu jógee ba xàmmee la teg Cheikh Sidi Muxtaar ci kanam mooy royukaayam bépp barab boo xam ne jeexite nga jafa joo xam ne jeexit la ju bokk ci maam Cheikh Anta wala jeexit ju bokk ci yoonu murit bu fa demee day jàpp ne la fa war a dem moo ko fa def bokk na ci ay injaazaatam bi mu demee Njaañ barabu Sëriñ Mbàkke Anta bi nga xam ne mooy taawu Sëriñ Mor Anta Sali bokk maam Cheikh Anta lépp ba mu àggee ca barab ba lam njëkk a def xool ko mu jàpp ne kii yaayoo na barab la boo xam ne barabu siyaar la mu defar ko barab boo xam ne képp ku mën a ñëw da nga am keppaar goo xam ne da nga ca mën a toog def fa say ñaan fas fa la nga bëgg mu engagé jëli aw ñaxam def ko ca barabu Sëriñ Mbàkke Anta ba mel nu dëpp ak jamono yëmul foofu bi mu bokk na ci ay injaasaatam ba tey bi mu jógee reportage rek la xool ci télé bi ci gaawaan fi maam Cheikh Anta dëkkoon
mu mel noo xam dëppoo ak jamono moom te naqaru xol ba muy jóg du ko engagé fanaanoo wut lu ëpp fanweeri junni fanaanoo woo ko ba mu ñëwee kër ga maam Cheikh Anta fa la ko Sëriñ Tuubaa fekkoon gane si ko fa maam Cheikh Anta dëgg fa lu ëpp fanweeri at ak nangam da koo defaraat ba mu dëppoo ak jamono yëmu ca mu uufal ko néegub yàlla ci kanamam loolu lu rëy rëy la loo xam ne ñëpp la waroon waaye suñu borom moo ko tax fay xale mu féete woo ko mu defal ko maam Cheikh Anta ba mu dëppoo ak jamono mu tabax fa jumaa joo xam ne bi mu koy def yorul dara ci alalam waaye dafa ñeme engagement ak responsabilité xam ne ki muy liggéeyal ku mu teg loxo sa dara du sooxe sa dara du suufe muy Serigne Touba mu engagé jumaa jooju ba jàpp naa ne defar na ko ba mu àgg ba mu jàpp dat bi mu ko war a ubbi ci diggante ba muy ji boroomam ci biiri bokkam nag kenn la ci biiri bokkam nit nag kenn ko wax ne nga yàggan ci say bokk waaye Serigne Modou Mamoune nag yéesu ci ay bokkam te ñu ci rajo ko mën nañ koo seera nit ku baax a baax la nit ku wér a wér la nit ku sàmm la nit ku jariñ ay bokkam la ndax sëñ bi daa wax ne nit ki de mën naa ëpp la ay bokkam waaye mënu leen a ëpp nit ki mën naa gën ay bokkam waaye mënu leen a génn nit ki mën naa raw ay bokkam waaye bu taxaw néeg la aw doxinam du rafet sëriñ Modou Mamoune nag mandarga yi ñu xool ci ab jullit daje na ci moom yi ñu xool ci ab murid saareex daje na ci moom Cheikh Mamadou Mountakha mii fi nekk njëkk muy wutu sëriñ bi fu mu mas a nekk ci àddina muy Poroxaan muy Daaru Minam muy Tiib fu mën a nekk dadaa fab ay addiyam di ko yóbbu boole ko di togg ay bernde di ko wax ne maam Cheikh Anta defal sëriñ Tuubaa nan la defal yooyu daf mu ku ñeme addiye koo xam ne loo fekk ci moom bu ko Sëriñ Tuubaa soxla amatu ci soxla da koy jox ba jax tàkk kon nag Sëriñ Sidi mi ngi ko fóotu te taxawaayam bi ndax bi bu bàyyee wuy jee boroomam ba léegi maa ngi ma umpunti wuñ fi waaye xam naa ne fa sëñ Maamun tegoon tànk rek fa la ko teg kon rafet nañ jot ci bu baax a baax ne sëñ Maamun dem na waaye bàyyi na fi ku baax loolu nag moo jafe man ngaa dem bàyyi fi leneen waaye moom sëñ Maamun nag suñu borom defal na ko dem na bàyyi na fi ku baax ku mat koo xam ne fa sëñ Maamun doon xool teg fa ba dem fa la ko teg tànkam kon ñu ngi ko ñaan suñu borom sàmm ko te wéral ko te guddal aw fanam ba yéene waajuram yi mu amoon yëpp suñu borom matalal ko foofu ñi ngi sant bokk yëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah def mbokki ba léegi rek ku ne bis yu mag yi sam xel dem ci wàllu kër docteur Serigne Sidi nag bi mu ñëwee ànd nag ati kër docteur yi ñu ñëw samp fi ante médical ngir di saytu wér gu yaramu nit ñi nga xam ne ñoo daje fii malgré ñu def ko journée consultation gratuite dañ lay bàyyee kàddu gi tur wi. Maam Diarra la. ak ça Maam Diarra bu ñu la bàyyee kàddu nga nuyu bokki taalib yi ndax mën ngaa dikk ak ñun ci bi ngeen xëy ak léegi fan ngeen ci toll. bi ñu xëyee ak léegi pour l'instant amagum nañ plus de 100 patients mais bi ñu commencé yàggul ay 11h lañ commencé à peu près te instant il doit faire 13h. donc consultation yi jeexagul parce que patients yi ñu ngi gën a ñëw te commencé nañ sax nekk à court de médicaments maanaam am na garab yu bëri commencé nañ jeex déjà te continué gul mais su continuer nii mën nañu avoisiner plus de 300 patients donc ñu ngi consulter yëpp mais pour l'instant troisième âge yi ñoo ëpp jeunes yi ak enfants yi li ñu jot a ràññee nii troisième âge yi ñoo fi ëppagum pour l'instant. actuellement nii de ñu ci bëri lu ñuy plaindre mooy syndrome grippal mooy yaram buy metti wala bopp yu metti wala coono fatiguement yooyu daal ñoo ëpp yi nga xam te ne nit yi ñu ngi koy plaindre mais am na yeneen yoo xam te ne ñu ngi ci biir yoo xam ne soit dañ koy traité yi nga xam ne mënuñu ko traité fii nii sur place dañ leen di wax ne da ngeen di dem hôpital comme ça ñu defaral leen traitement bu adéquat ñu ngeen jël rendez-vous ngeen continuer seen traitement yi ba mu jeex incha allah waaw am nañ ci yaakaar bu baax waaw ok jërëjëf. bu ñu jooyee dono gisol kanu mi noon kanu daan jox si dun ko laaj manga daaru bu ñu jooyee dono gisol kanu mi noon kanu daan jox si dun ko laaj manga daaru bu ñu dano gisal kanu noon kanu daan jox te dun kalaaj manga daaru bu ñu jooyee
danoo gisoon kanu miinoon kanu jox te doon kalañ mangan bu ñu jooyee danoo gisoon kanu miinoon kanu daan jox te doon kalañ manga daaroon bu ñu jooyee danoo gisoon kanu noon kanu daan jox te doon kalañ manga daaroon bu ñu jooyee danoo gisoon kanu maamunoon daan jox te doon kalañ manga daaroon bu ñu jooyee danoo gisal Sëriñ Maamunoon daan jox te doon kalañ manga daaroon sunu jooyee danoo gisal Sëriñ Maamunoon daan jox te doon kalañ manga daaroon sunu jooyee danoo gisal Sëriñ Maamunoon mi nu daan jox te doon kalañ manga daaroon sunu jooyee danoo gisal Sëriñ Maamunoon mi nu daan jox te doon kalañ manga daaroon ñoo ngi ñaan ba ñoo ngi sakku ñaan ci barke Alxuraan mu dolli ay may ngi Sëriñ Sidi Mee amiin ñoo ngi ñaan Faal ñoo ngi sakku ñaan ci barke Alxuraan mu dolli ay may ci Sëriñ Sidi Mee amiin ñoo ngi ñaan Faal ñoo ngi sakku ñaan ci barke Alxuraan mu dolli ay may ci Sëriñ Sidi Mee amiin ñoo ngi ñaan Faal ñoo ngi sakku ñaan ci barke Alxuraan mu dolli ay may ci Sëriñ Sidi Mee amiin ñoo ngi ñaan Faal ñoo ngi sakku ñaan ci barke Alxuraan mu dolli ay may ci Sëriñ Sidi Mee amiin ñoo ngi ñaan Faal ñoo ngi sakku ñaan ci barke Alxuraan mu dolli ay may ci Sëriñ Sidi Mee amiin يسر لي الحسير واليسير ورد لي السحاب يا خديرا يسر لهم به الذي تعسر فكل ما يسرته تيسر واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا barkeb Seexul Xaddim barkeb Borom Tuuba ñoo ngi nuyu tey siyaare bu baax mboolem kun fi fekk ci jotaay bi di ci jiital Serigne Sidi Mbacké mi nga xamante ne moom lañ fekk si fii di jégalu bu baax nag ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanamam mu mel ne Serigne bi moo waxoon ne bu leen jëf dara lu àndut ak ndigal ndax ndigal sart la ci ñu nangu jëf ji ngay jëf mu wax ne laa tafxalu say an bi xayri isni fal isnu sartun fii xabooli saxni kon loolu moo ñuy dugal ci yëkkati ki kàddu gi ci kanamam waaye ñu ngi koy tuub bu baax di ko siyaare bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi te ànd ak wér naka noonu dañuy ñaanal Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér di kontaan bu baax ci teew gi nga xamee moom lañ teew ci suñ kanamu kilifa gi muy Serigne Sidi mu doon ku ñu bëgg lool ku am yërmande ci ñun mboolem waa daaray Saadatu Tulaab xam nañ kañ mooy Serigne Sidi mi
loolu nag lu yàgg la loo xamante ni ma nga tàmbalee woon ci Serigne Modou Mamoun nga xam ne bëriwul sax lu daara ji génn waaye at ba at la ñuy ñëw Dakar gi te lii moo koy waral te mooy cant gi kon mu mel ne rek seenu bëgg ci ñun yàgg na waaye moom mii mu ñëwaat feddali ko bu baax a baax a baax ndax bëri na lu daara ji taxaw loo xamante ni dañuy wax ne bu ci dugalul loxoom sax lu ci du sotti kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax ndax jëwriñ ji nga xam ne moo jiite daara ji muy sëñ Pamor mi nga xam ne mboolem ku nekk ci daara ji mooy sa jëwriñ te moo jiite daara ji sëñ Pamor moomu bu amee dooleel rek Serigne Sidi mi moo ko dooleel kon ñoo ngi koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér di wax ne nag daara ji xëy na léeg-léeg dañuy xaw a néew doole rek waaye yéene ji moo ëpp na lii suñ sañoon saa bu ñuy ñëw rek dañu indaale loo xam ne day kawe njort waaye nag doxin wi xëy na suñ borom mën naa dogal mu dem ba romb niñ ko bëggee ñoo ngi ñaan nga ñaanal ñu ci bu baax a baax nag liggéey bi daal nii la ay tuut tànk la yoo xamante ni ñoo bokk ak ñoom gox bu nekk di leen xiirtal ci xaside yi ak njàng alxuraan ak njub ndax sëriñ bi waxoon na ne lépp lu ak njub nekkut nee na boo liggéey borom des na ko rëccu te wax na ne amul dara lu mën a jëriñ doomu aadama ci biir bàmmeelam lu mooy ak njub te da koo giñ nag dafa wax ne tallahi lay sa yan fahu sax su xada hinda xululi lamsihi si wal huda sëriñ bi nee na doomu aadama dara mënu koo jëriñ ci biir bàmmeelam lu ak njub googu nag mu sàkk woon ci taalibe yi moo waral ñun ñi tamit ñu xàll yoon woowa ngir ñi nga xam ne ñoo leen féete mag te xëy na ñu gën leen a xaw a xam te gënul leen a xam ci yoon wi ñu bëgg a tegtalu ci loola ngir waxi sëñ booba ñu dëggal ko ci dëkk bañ nekk muy Touba loolu moo sabab daara ji di naan nag Mbàkke nga ñaanal ñu ci bu baax te lépp loo xam ne ab xalaat la te muy xel mu rafet sàkku nañ ko ci yow su waree ñëw ci daara ji mu ñëw ci ndax ñun ñii ko jiite xëy na xamuñu mënuñu waaye dañuy jéem rek ànd ak pësteef mooy murit buy doxee pësteef waaye yéen ñi nga xam ne yéen ñu gën a xam gën ñoo xam li nga xamante ne mooy yoon wi ñoo ngi sàkk seen xalaat sàkku seen i ñaan sàkku lépp loo xamante ne day jëmale liggéey bi kanam ñoo ngi tuub bu baax na ci kàddu yi di jéggalu mbooleem mbokk taalibe yi nga xamante ne maa ngi wax ci seen kanam mu mel ne comme ni ma wax bi may tàmbalee ndigal li rek moo waral ñu jël kàddu gi waaye xam-xam bi matewu ko ñoo ngi tuub bu baax di ñaanal Serigne Sidi mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax yàggam fi suñu njariñ la ñun waa daara Saadou Toulab ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom ku la ci woo rek dimbale ne la te moom saa bu ñu jógee rek ngir jëm si ci moom liggéey Sëñ Tuubaa la ñuy woo kon ñoo ngi lay ñaanal Mbàkke nga yàgg fi lool te ànd ak wér lépp loo naal ci yoonu Sëñ Tuubaa yi yal na la suñu borom kattanal ba nga defee ko ni nga ko bëgg ñoo ngi tudd bu baax ci kaddu yi assalaamu alayna wa ala ibadillahi salina barki borom Tuubaa wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk taalibe yi kenn ku nekk sa tur ak sa sant moo ngi lay sant bu baax di leen gërëm si seen teewaay di am mbégte bu baax it si seen teewaay gii wax dëgg yàlla nii ngeen ko yàgg ànd ak moom luñ ma sa woote rek ngir sëñ Tuubaa kenn du leen si jiitu kenn du leen si manit ñoo ngi koy seeral bu baax di ko seeral seen jëwriñ di sëriñ Moor di leen ko dénkaat bu baax a baax it ngeen ànd doon benn ndax yéen a bokk li ngeen bëgg muy Serigne Touba te mënu leen koo séddoo kon ñoo ngi leen koy dénkaat bu baax di leen ñaanal tuut tànk yi sunu borom def leen ay mag te saxal leen si ak njub saxal leen si raatal mustaqiim saxal leen si xasida yi tamit wéeral baat yi bu baax a baax yéen moom yàllaa def ngeen doon ay jàngkatam mu leen di bëgg bu baax a baax ndax sëriñ Mamoun dey bu masaan dégg seenum njàng rek day tàggoo ak sagoom ndax li ngeen doone ndaw moo noppi di ko jànge nu ko sëriñ bi bëggee cofeel googu mu amoon si yéen bu ko raw rek la sëriñ bi am si yéen te lool rek la ñuy wéyal yàlla nañ ko sëriñ bi téyel
barke sëñ Touba jërë ngeen jëf te seen xel dal seen yaakaar gën a dolle ko yàlla na tase ngërëma sëñ Touba amiin balay sa amiin Mbacke. jërë ngeen jëf mbokk yi xam ngeen ni ku ne màggal cant ne bernde loolu moo tax Serigne Sidi ibnu Serigne Mamoun mu Serigne Ibrahima Ndar Daaru Salaam jël liggéey li nga xam ne moom la koy juróom bàyyi woon àndal ko waa Touba Kër Massar gépp loolu tax na Touba Kër Massar samp ay waañ ngir fas yéene waajal ay bernde ngir jébbal ko gan ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom bis bi mbokk yi loolu moo tax bi ñu ñëwee ci waañ wi nag ñu boole ñoo jëwriñ ji muy kilifa nag di suñ kilifa muy Serigne Mouhamadou Bousso Dieng Serigne Mouhamadou Bousso Dieng war a yëkkate ay kaddu yu bàyyi ko ci nii ñu taxaw waañ wi sëñ Modou ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaare la liñ bëgg a xam waañ wi nga xam ne bokki taalibe yaa ngi koy taxaw xëy na bu ñu daan gis sëñ Mamoun yëg-yëg bi ak par rapport ak tey jii bi ñu gisee sëñ Sidi daa mel na xar kanam bi soppikuwul liggéey benn la. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo ñu ngi leen di sant di leen ziar bu baax di rafetlu liggéey bi di leen wax ne liggéeyu màggal gi moom comme ni ko sëriñ bi daan defee rek waaye daanaka boo xoolee ren defin boo xool toog nañ ay at ñoo xam ne defuñu ko ndax mbas bi fi jaaroon waaye yàlla dogal na it boo ko sëriñ Sidi jàppaatee it ci ndigalu sëñ Muntaxa it ngir fas yéene koon taxaw it ngir fas yéene seen jukkalaat sëriñ Modou Mamoun tamit fas yéene ko jar sargalaat sëriñ Modou Mamoun te xam ne fi mu teg tànk ne fi la sëñ Modou Mamoun tegoon tànkam liggéey bi nag fi mu toll nii tey boo xoolatee day mel ni sëñ Modou Mamoun mi ngi wàcc ci jotaay bi waaw kon nag ñun moom ay taalibe lañ rek lañ te sëriñ Mamoun tamit doon na koo xam ne su ñun féetoo nañ foo xam te ne it mën naa ne kenn mu féetuwuñ foon ndax sëriñ Mamoun moom waxam rek weesu toon mu ne saa su ne wax naan man du ngeen samay taalibe seen jërul la dañuy ànd liggéey sëñ Tuubaa ko yéen ñëpp sama njaboot ngeen bokk waaw te it liggéey moom it te moo daan woot liggéey pare jiitu ci te mucc mujjee it waaw bernde yi moom daanaka wax dëgg yàlla saa su ne ñun dañuy gën a santal Serigne Touba rek ndax mbooloo mu mënta doon it saa su ñun dañuy jàpp ne it ku fi mënta ñëw it fu ne danañ def daal kem suñu kattan rek da waajal bernde yoo xam ne nii mbooleem fi waxuma la mbooloo mi fi dajee waaye mbooloo mi wër dëkk bi sax war nañ cee mën a xewlu te fas yéene ñu xewlu ci ba mu des déedéet ndax mbokk taalibe moom fii Kër Massar moom di màggalu Kër Massar màggalu Serigne Touba Kër Massar la sëñ Modou Mamoun woote moo tax mboolem fu taalibe nekk mboolem ñi nga xam ne duñu ay murid sax ci boppam sax bu ñu jógee màggal gi dañ ci am mbégte kontaan ak pësteef goo xam ne nii maanaam benn jafe-jafe liggéey rek doo ko ci am ndax boo wootee day mel ñoom sax ñoo la gën a bëgg li ñuy def waaw moom murid Kër Massar moom ñu ngi lay sant bu baax wax dëgg yàlla di ñaan sëñ Touba defal ñëpp tawfeex nag ak taysiir ci bar sëñ Yane Serigne Sidi Mbacke mii fi nekk sëñ Modou Mamoun di xalifam ak njabootu Serigne Modou Mamoun suñu borom kattan na leen te guddal seen fan may leen wér ba fépp fu Serigne Modou Mamoun tegoon seen tànk rek ñu am ci li kawe seen jot te it ñaan nañ koy baax ci barkeb sëñ Touba jërëjëf sant nañ baax jërë ngeen jëf mbokk yi kon ku ne màggal cant ne bernde waaye ku ne bernde itam ne soxna yi koy saytu soxna Koddu gannaaw bu ñu la nuyoo siyaar la yan kàddu ngay jox bokki taalibe yéen ñi nga xam ne yéen saytu liggéey bi bismillah mina sheytaani rajim laa xawla wala xuwata illa billahi alxalil azim jërëjëfati sëriñ Touba jërëjëfati sëriñ Touba jërëjëfe sëriñ Touba jërëjëfe sëñ Modou Mamoun Mbacke tubaarkàlla macha allah ak Dakar yëpp daal moom daal rek tubaarkàlla macha allah te soxna maam Anta Mbacke jiite ñu ma ëlbatu ko it wax dëgg yàlla di wax ci turu soxna maam Anta Mbacke mi nga xam ne nii tubaarkàlla moom mooy jigéenu sëñ Modou Mamoun Mbacke di sunu soxna jaara di sunu jëwriñ di sunu royuwaay waaw ci turam lay wax ñuy ñaan yàlla sama borom bur yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér Mbacke balay sam waaw ñu di leen xamal ne rek mbokku taalibe yi que jigéen ñi tubaarkàlla macha allah ñëpp a ngi fi kàddu gi may wax tam maa ngi ko wax ci turu jigéen ñëpp ci turu jigéen ñëpp képp koo xam ne kii rek yaa ngi ci daayira Maam Jaara nekk ci fédération bi ñu ngi wax ci sa tur ñuy ñaan ci kantanu yàlla ak dara ji Rasulullaay tàmbalee nañu ci bismillahi rahmaani rahim waaye yal nañ mottali ci alhamdulilah rabil alamin waaw sang bi nee nga ndax dañu am jafe-jafe déedéet amuñu benn jafe-jafe tubaar fakàlla macha allah dafa am ñoo xam ne lii moom la ñu sunu sang bi yaree woon muy sëñ Modou Mamoun Mbacke tubaar fakàlla macha allah di def rek bañ a geesu ginnaaw te bañ a boore benn jëf ak i wax balay sër loolu na nekkee woon ci sunu kanam yaree ñu ko di ko def ñuy gis balay sër ba mu xëy won ñu ginnaaw kon nag la ñu mën rek mooy fa mu tegoon tànkam rek ñu jéem rek dabal
jéem faa teg sunu tànk ñoo bokk ndey bokk baay. ba tey kenn amatul benn jot ndax ñun loolu la ñu yare sëñ Modou Mamoun loolu la ñu yare Pastefu xooluñu kenn dëgmaluñu kenn lu dul rek dëgmal Serigne Touba di liggéey nag tubaarkàlla macha allah bokk ndey bokk baay te fas yéene taxawit ëlbatiku ñaan ngërëmal Serigne Touba ak ngërëmal maam Cheikh Anta borom gaawaan ak ngërëmal sëñ Modou Mamoun di ñaan yàlla yokk ay leeram yokk ay ngënalam te yokk ay yowam waaw sëñ bi wax dëgg yàlla ñu ngi sant xol yi fees nañu ndax ba sëñ bi làqoo ba tey ñu ngi soog a def cant yi ndax ñaari at yi nga xam ne moom la ñu jàngaru ji tojoon moo tax boobu ba tey mënuñu woon a def cant gi. ñu ko baaxoo di def bu ñu jàppee bis bi daan ko def suñu jàmbaar ji daan ko santaane Cheikh Mouhamadul Mamoun noonu lañ ko defee ci commission culturelle bi ci ndigalul Cheikh Sidil Muxtaar ñu gën koo xam ci sëñ Sidi Mbacke Lexlaas di jëwriñu liggéey bi ndax moom la ñuy xoole bëtu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Mamoun mu nekk sunu bunt ci liggéey bi daan jiite réunion yi daan jiite lépp musta toqi musta tayel joxe woon na ndigal nag mu ne ren moom 313 la bëgg ñu def ko ci ay limu kaamil naa loolu itam dañ ko saso woon ci mbokki taalib yi ci dëkk bi ak daara alquran yi ak ilimaan yi fu mel ni gaawaan fu mel ni Daaru Salaam fu mel ni Mbuur fépp foo xam ne sëñ Mamoun sampoon na fa daara rek wala daayira nekk fa kenn ku nekk am na lim yi mu joxe naa ñu nekk di faram-fàcce lim yi daara sàngam jàng na nangam loolu day gën a am ak kii waaye li am solo daal mooy lim bi ba démb ci takkusaan bi sëñ bi nekkee fii ci bâche bi ndax démb ba 2 heures mi ngi fii ci bâche bi ak taalibe yi waaye yëgoon nañ ni lim yi bi muy jokkoog daara yi lim yi desoon na fanweeri kaamil ak juróom-ñeent 39 kaamil moo tax tey bi ñu xëyee 9 heures ñu tàmbali pour mottali lim yooyu yàlla def na lim yi mat na 313 jàng nañ fi jeysun lépp ñetti téeméeri kaamil ak fukk ak ñett mooy addiyey bis bi ñu addiyaale ko sëñ Touba Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam ak taalibeem ba mbokkam ma maam Cheikh Anta borom gaawaan rawatina sunu jëwriñ ji jiite woon liggéey bi di Cheikh Mouhamadul Mamoun te sosoon fi bis bi di màggaluk sëñ Touba ñu joxe yéene ji ci moom su ko defee kon ni ko sëriñ bi joxee ndigal ak mboolem ndax sëriñ bi ren dafa wax ni bis bi bisub sëñ Touba la ndax sëñ Mamoun moom màggaluk sëñ Touba la daan wax moom itam la ko daan wootee ba amoon ci ndigalu sëñ Saliou di wax ni màggaluk sëñ Touba waaye ci ndigalu sëñ Sidi ak ci njiiteem ñu am yëg-yëgu ginnaaw sëriñ bi moo fi nekk daan ko taxawu daan nu ci jiite ñu dolli ci kon fàttaliku sëñ Modou Mamoun màggaluk sëñ Touba fàttaliku sëñ Modou Mamoun loolu mooy mbir mi su ko defee yéene ji kon ci kaamil yi ginnaaw bi ñu dawalee yéene ji ci sëñ Touba Xaadimu Rasuul ak Maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Mamoun mi nga xam ne mooy borom bis bi ak magi taalib yi nga xam ne sëñ bi dafa wax ni dafa am yéene nga xam ne ñoo daan jàppale sëñ Mamoun ñoo ko daan gunge ci liggéey bi ku lim juum waaye ay lim lañu ñoo xamante ni ñoom it dañoo dawlu ñoom ñëpp sëñ bi nee na nañ leen dugalaale ci yéene ji ak waajuru sang Seyni Gueye nga xam ne moom it mi ngi koy séentu yabal na fi mbooloo ñi ngi koy séenu ñoom ñëpp daal sëriñ bi nee na nañ leen dugalaale ci limub kaamil defe naa jàng nañu Taysirul Asir bàyyi sayer matal na Taysir bi mat na waaw Taysir mat na kon sëñ bi dafa wax ne ñu jox waajuram sëñ Mouhamad Mbakke ibnu sëriñ Abdoul Aziz ibnu sëñ Afia mu jàngal nu xatmul Quran bi ñun ñëpp ñu maase wax amin incha allah ñu déglu sëriñ bi allahuma balix sawaba ma xaraxnaaw
wa barakata ma talawnaahu min kitaabika al-asiisi hadiyatan wasilatan wa rahmatan mutasilatan minka ila ruhi habdika Cheikh Mouhamadoul Mamoun Mbacké radiyallahu anhu wa nafaana allah bi barakatihi allahumma barik saaba ma qara'naahu wa noora ma talawnaahu ila ruhi sayyidina muhammadin alayhi salaam wa ila arwaahi ashaabihi radiyallahu anhum ajmain wa ila arwaahi jamiil anbiyaai wal awliyaai wal mursalin wa ila arwaahi abaina wa ummahatina wa ixwanina wa astixaa'ina wa asaadatina wa masaayixina xaasha wa ila arwaahi jamiil muminin wa ila arwaahi jamiil muminin wal muminaati wal muslimiina wal muslimaat al ahyaai minhum wal amwaati ajmain hamma wa ila jamii ashaabil xayraati min al muminina wal muminaati allahumma ansur man nasara diin allahumma ansur man nasara diin allahumma ansur man nasara diin waxsul man xasala al muslimin amin ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul a'udzu birabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri hasidin idha waqab wa min sharri naffasaati fil uqadi wa min sharri haasidin idhaa hasad bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu birabbin naas malikin naas ilahin naas min sharril waswasil khannaas allazi yuwaswisu fi sudurin naas minal jinnati wan naas sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam fi jàng lépp yàlla na yàlla barkeel yàlla na yàlla nangu suñu borom fajal nañ suñu aajo yu biir ak biti waaye dawul yëpp sa borom jéggal leen te yaram leen li tax ñuy def bis bi ñu daje jeg tawfeexi sëriñ bi ak ngërëmul sëriñ bi ak ndimbalul sëriñ bi ñu yàgg koo def ñi nga xam ne mooy sëñ Siri mi ko jiite suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér mu yàgg ci kanamu njaboot gi ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kenn ku nekk mu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nee na bàyyiwul kenn di jiiteel si nuyoo bi sunu waajur wi sëriñ Mouhamed Mbacké moom sëriñ Abdou Aziz moom sëriñ Afia di xalifab sëriñ Abdou Aziz moom sëriñ Afia mu bokk ak maam Cheikh Anta ndey ak baay di nuyu imaam Cissé ak mboolem imaam yi fi teew yëpp di yëkkati kàddu yu ngërëm ak cant si ñii nga xam ne nii ñoom lañ dénkoon alxuraan ji te ñu jiital si imaam Masseer Gueye sëñ Baye Diagne sëñ Abdou Karim Touré ak Oustaz Alioune Badara ak mboolem ñun fi fekk yëpp am nañ mbégte bu baax ci seen taxawaay ndax lim bi nag nun ko junjee meloon ne lu nu diis waaye sunu borom taw feexeel ñu ba ngeen matale ko nii ngeen ko matale ñoo sant leen bu baax bis bi nag bu fi yemoon sax lépp luñ si doon sàkku am nañ ko ndax démb rek si waxtu wii la ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha woo fii si tànt bi ne ko bis bi day am nga si ndigal bu baax te di nga si daje ngërëmal sëñ Tuubaa loolu doyoon na ko sëkk tey ñu ñëwaat fii ñu def ñetti téeméeri kaamil ak fukk ak ñett ñaanal si mboolem jàmbaar yi nga xam ne nii sëñ Mamoun moom la seqaloon yëpp ñoo nekkoon si dëkk bi moo xam murid lan moo xam tijaan lan moo xam ne xaadir lan waaye jullit ñëpp fasaale nañ leen si ndax benn kaamil rek xajul si àddina bi waxatuma ak ñetti téeméeri fukk ak ñett kon nag sant na leen bu baax lu si des moo di nun dénkoon wala xasida yi ñuweel bis bi si durus xasida ak di ko jàng di ko yëkkati rek di ko yëkkati ñooñu tamit ñoom ñoo si des nun ko waxee woon rek ñu wéel ko ba waxtu woowee yi
waxtu waxtaan wi ndax sëñ bi wax na ne ko dina fi yónnee délégation mu ñëw Cheikh Mouhamadou Mountakha kon bu njàng mi yeggee ne xaal bi di yëpp xaar ndaw sëriñ bi ñu yegg si indil ñu kàddu yi sëriñ bi indil ñu yërmande sëriñ bi yi tamit indil ñu ñaanuk sëriñ bi yi tamit kon ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm jërë ngeen jëf. yoonu murid yi sigi leen di gaale bismillahi maa ngi leen di jaale yoonu murid yi sigi leen di gaale kada defar njaboot gi ak di boole moo ñibbi tey moo tax ma jóg di joobe ci xol bu di sa xel mu nax la doore di marsiyal demam nga lool jaloole danaa la wax akan wa ak fandoore soog la xamal di kon job ak manoore aduna mi kër la gu ban na ñu day yóbbatu ñu sëriñ di bàyyi soxna may ñuy jëlee di baay bu baax bu mel ni moom xanaa ñu jàpp dina def ku mu di moom te tax sa njub ci ñaan ci buur bi yàlla xiwal yi day tamu ci faw ci yàlla di leen gërëm itam di am mbégte ci seen teewaay wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na lool ci Serigne Modou Mamoun si ak nekkam ak si ginnaawam itam nee na jàpp ngeen ko bu baax yéen a ngi koy doxal yéen a ngi koy rafetal bu wér bu baax a baax kon sant na leen baax di leen gërëm teewaay bi rek doyoon na waaye ngeen ñëw boole ko seen yéene ak seen alal yëg na ko bu baax a baax te sori na si moom bu baax di leen yóbbante nuyoo si kilifa Gaawaan ñëpp njaboot seen Mamoun ñoo amee njukkal Gaawaan ndax liggéeyam Serigne Touba yu gën a kawe ci yëm liggéey ci ak dundam Gaawaan googu yi la ko def seen taxaw ak seen jàppale ak seen ànd ak seen Mamoun moo tax mu mën ko kon ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom li ngay yéene lépp si bis mu defal leen si lu kaw seen jot lu ko sëñ Fall waxee rek sëñ Fall moom lu mu def rek lu mu war a def la ndax loolu dong leen ko digal mu nekk fa nekkal fa sëriñ Mamoun yar gune yi ak di leen jàngal ne kon bu ko defee def na lu ko war kon nag yéen tamit ñoo ngi leen koy gën a dénk bu baax moom sëñ Fall mii ngeen jàppee ko bu ni sëriñ Mamoun ñu ngeen jàppee ko ni suñu jëmm na mel ne ñun ñoo fa nekk lu ngeen ko defal ñun dong ngeen ko defal kon ñoo ngi leen koy dénk bu baax a baax gone la da ngeen koy dolli di ko xelal di ko bàyyi xel bu baax kon jërë ngeen jëf leen leen sëriñ bi gën doon leen taxaw nee na xolam sedd na guy am xelam ndam na yaakaar gëm naa doon le ko jërë ngeen jëf waaye bëgg na ko si fas tàlli leen loxo yi amiin amiin yaa rabbal amiin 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 yaa rabbal bi jaay si